yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. bi sëriñ bu mag bi jotee werdam wi di werd Maaxuus dafa daldi bind lii wax ne bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. daldi ne ku gis xaraf yi na nga xam ne man ahmadu ibnu muhammad ibnu habiballah bokk ci askanu Mbàkke dëkk Bawol maa ko bind tey digal sama mbokk mi ci yàlla di Moustapha Ousmane mi dëkk Madina te cosaanoo ca alxalabi maa ngi koy digal muy jëfandikoo werdu bu barkeel wi. jox naa ko ndigal it mu jox ko képp koo soob ci mbokki jullit yi góor ak jigéen ni nga xamee ne noonu la ma ko yàlla joxe jaare ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw ci atum 1321 dëppook atum 1903 ca Sarsara ca weeru koor wa nga xam ne ci la sunu borom wàcce alxuraan. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na am na sunu mbokkum taalibe mu ñuy wax Abdullahi al Alawi wax na ca téeréem ba tudd an nafaxaatul miskiya fii siiratil mbakkiya mu ne sëriñ Tuubaa de yàlla da koo jox werdu wii sëriñ bi jox ko taalibe yi xemmeem loo leen ko ne leen képp koo xam ne taqoo nga ak werdu wii muy werdu Maaxuus tey matale charte yi di nga tàbbi àjjana te kenn du seet say mbir ëllëg kenn du la mbugal te yàlla dina la fegal lépp lu bon àdduna ak alaaxira te seytaane du la jege mukk. Al-Alawi yokk ci ne doy na sëkk rek ngir xam te dangay werdu wii mooy werdu la woo xam ne boo ko dee jëfandikoo yàlla dalay jox jagley mboolem werd yi te weneen werd mënu koo wuutu. ba tey borom nafaxaat nee na sëriñ Tuubaa de bi mu ñuy jox werd wi daniñu jox naa leen werd wi ngir yàlla kon jàpp leen ci bu baax ngir yàlla na ngeen ci farlu bu baax kum fekkoon nga yor werd na nga ko boole ak werd wi ma la jox soo ko mënee ndax su boobaa leer ci kaw leer rekk lay doon. képp koo xam ne mënoo ko nag yemal ci werd wi di werdu Maaxuus. sëñ Mouhamadou Lamine nee na am na taalibeb sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Ahmad ibn al Hasan taarixaloon na werdu wi def ci ay bayit keroog ba ko sëriñ Tuubaa joxe mu wax ne assasa rabbuna lana a'malana bi werdi xayri mawridin bushra lana bi werdi cheikhina al mbakki ahmada an rabbihi wasitatan bi ahmada salla alayhi rabbuna wa sallama ma daama lil fawzi al azimi sullama ataahu zal wirda anil muridi yaa laka min cheikhin wa min muridi qad xassahu bi lu'lu'in masuni fi sadafin an gayrihi maxsuni durrun li cheikhina radil muazzami fi xawsihi xawsul jawaari al azami. Ahmad ibn al Hasan dafa wax ne bi sunu borom na may defar sunuy mbir ci lañu jox werdu wii jaarale ko ci yonent bi mu jox ko sunu sëriñ bii di sëriñ Tuubaa moo tax war na noo bëgg saa su ne. nee na cay werdu wee kër yi werdu la woo xam ne yàlla ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko taalibeem bu tedd bi cay boobu sëriñ ak boobu taalibe. werdu wi daal wurus la woo xam ne wurus wu gànjaru la wu ñu denc ci aw xor aar ko ba dara lu yàq du ko jege. wurus wu foor la woo xam ne ku ko am ku ne di nga dëkk ak yàlla bu màgg mi. nee na abrasahu yawmal arubati liman asaadahu llahu min abnaa'i zaman xaamisa shawwalin shahidna karama munshi'u dha taariqi taajul kurama ahmadu shaykhuna al makkiyu man safar an wajnatil haqqi bi hadrin wa safar. Ahmad ibn al Hasan nee na sëriñ Tuubaa mi féete kaw mboolem gaa yu baax yi tey feeñal dëgg leeral fépp yàllaa ko jox wirdam wi ci ñaareelu tukkeem ba ca gànnaar mu jox na ko ci bisub ajjuma ci juróomi fani kori ci atum 1321. nee na abrazahu lana li wajhillaahi billaahi anhu laa takun billaahi li wajhi iza aradta zafara bima aradta sayda fi jaw fil fara. nee na sëriñ Tuubaa nu jox werd wi te yàlla rekk tax kon boo bëggee jariñu ak fajug aajo na nga ko jàpp bu baax te saxal ko te yàlla rekk tax. yaa rabbana bi jaahi qaa'idil umam ilal huda muhammadin jaalil umam alayhi bil aali wa bil ashaabi anma salaamay munshi sahaabi wa jaahi cheikhina al makki habli idraaka ma araada man min xabli min al ula muntadiman fi silki man qarabu ilayka yaa zal mulki. mu daane lay wayu nag di ñaan yàlla lépp lu baax loo xam ne ña ko jiitu woon bëggoon nañ ko te nisar ko te it sunu borom nos ko ca fiilug ña nga xam ne yàlla leen jegal boppam ñuy ay xejjam
ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ay saxaabaam ak ci barkeb Sëriñ Tuubaa qaada lahu llaahu maxtaara lahu. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa talhaad al-yawma yawma mudi bima tuhibbu wa tarda abadan bila iltifaati wa taqabbal minni alhamdulillah.